Ramadan weeru koor ñëwaat na Ramadan weeru koor yegsi na Ramadan weeru koor ñëwaat na Ramadan weeru koor yegsi na. bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi ñu ngi santaat sunu borom di julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di leen nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy topp seen télé Ngabou TV ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal leen ko ñaan yàlla mu barkeel sunu weeru koor te nangul ñu suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñu rëcc rëcc di am mbégte bu baax di jël siwaat ak yéen suñu programme bi nga xam ni mooy waxtaane dundu gaa yu baax yi muy saxaaba yonent bi alayhimu salaatu wasalaam. mbokk yi ki gën ci xeetu lislaam bu yonent yàlla Muhammad jàlle mooy Abu Bakrin as-Siddiq. Abu Bakr mooy dàkkantalam mooy kunyaam, waaye Abdallah ibnu Osman la tudd, Abdallah la tudd. Abu Bakr gi nag moo gën a siiw saxaaba yi da ci am ñoo xam ne seen dàkkantal lañ gën a siiwee comme Abu Hurayra, comme Ibnu Omar, comme Ibnu Abbas. am ci ñoo xam ni seen tur bi nga xam ne moom lañ am moom lañ gën a siiwee. am ci ñoo xam ni seen askan lañ gën a siiwee. Abu Bakr dàkkantalam bi di kunyaam bi moom la gën a siiwee, waaye Abdullah ibn Usman la tudd. Usman mooy baayam, mooy Abu Quhafa. Abu Quhafa tamit dàkkantal la, waaye Usman la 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 tudd. moo tax Abu Bakr dañ daan wax Abdullah ibn Abi Quhafa gàttal ko, waaye Usman mooy Abu Quhafa. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ku màgg la. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko tuddee as-Siddiq. loolu xadis yi ci ñëw bëri na ca Màkka ba Medine. bokk na ci rek bés yonent bi alayhi salaatu salaam yéeg na ci montagne Uhud. Abu Bakr ànd ak moom yéeg, Omar yéeg, Osman yéeg, xeer wi mel ni lu yëngatu. yonent bi alayhi salaam ne ko usbut taxawal, innama alayka nabi, xanaa xamoo ne yonent moo nekk sa kaw, wa siddiq ak siddiq daal di koy ne kon yemal daal di ci rek ne ko wa shahidaan ak ñaar ñoo xam ne dañuy faatu ci yoonu yàlla muy Omar ak Osman. kon yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam tuddee na ko siddiq, moom ki nga xam ne Abu Bakar ku dëggu la, palaasam ci lislaam ku màgg la. góor gi njëkk a tuub ci lislaam nekk mag moom la. bi yonent bi alayhi salaam feeñe Màkka di woote moo ko njëkk a gëm. bi yonent bi alayhi salaatu salaam rañaane jóge Màkka dem Jérusalem, jóge Jérusalem dem ci asamaan dikk ci guddi gi daal di ne waa Màkka biig ci guddi jóge naa fi dem Jérusalem mooy baytul maqdis, jóge fa dem ci asamaan dikkaat. waa Màkka toog di ko rey ne ko ñun suñu gileem yi weer la fay dem, yow nga dem fi ci guddi gi ñëwaat. daal di ne ko yow nag nangam ak nangam, commencé ko saboté. dem ci Abu Bakar pour yàq xelam ne ko sa waa ji dafa mel ni dafa tàggoog sagoom, biig ci guddi nangam ak nangam la wax. Abu Bakar ne leen su dee moo ko wax dëgg la. loolu mooy melokaanu siddiq, su dee moo ko wax dëgg la, parce que xam na ni yonent bi alayhi salaatu salaam du wax lu amul. yonent bu yàlla yónni la, ku dëgg la, ku wóor la. laata muy nekk yonent waa Màkka al amin lañ ko tuddee woon. bi mu nekk yonent dafa yokk waaye wàññeekuwul. moo tax yonent bi alayhi salaam taxawaay boobu la Abu Bakar am ci moom, mooy taxawu ko. Abu Bakar as-Siddiq yonent bi alayhi salaam bi mu waree gàddaay jóge Màkka dem Medine, Abu Bakar moo indi waruwaay jox ko. yonent bi war, Abu Bakar war, ñu ànd ñoom ñaar génn dem làqatu ci xuntu wa. thaniya snayni id huma fi lgaar iz yaqulu li saaxibihi la tahzan inna allaha maana. ñoom ñaar ñoo nekkoon ca xuntu wa, yonent bi di wax waayam ja li saaxibihi, gis nga saaxibam la ko tuddee, waayam ja àndandoom ba naan ko bul jaaxle, yàlla mi ngi nekk ak ñun. kon dëgg-dëgg àndoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee moo ko wuutu, waaye diggante mag yonent bi lu rëy dox na ci. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na law kuntu muttaxisan xalilan la taxastu aba bakrin xalila. su fekkoon ne am naa ku may jàppee xarit bu sori lool, Abu Bakar laa koy jàppee, waaye man yàllaa ma jàppee xaritam bu sori ba duma jàppee keneen xarit. waaye Abu Bakar mooy lakinnahu axi wa saaxibi fillah, sama mbokk la waaye sama àndandoo la ci yàlla. Abu Bakar sama mbokk la waaye sama àndandoo la ci yàlla. yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni maa nafaani maalun qat maa nafaani maalu abi bakrin. amul benn alal boo xam ne jëriñoo naa ko lu doy ni li ma alalu Abu Bakr jëriñ. amul kenn koo xam ne taxawoo na ma ci alalam ma jëriñu ci lu toll ni li ma Abu Bakr taxawee ci alalam mu jëriñ ma. mbokk yi loolu lu màgg la. Abu Bakr dafa jël alalam dépensé ko ci yoonu yàlla.
saxaaba yu bari tuub nañ dugg ci lislaam ci loxo Abu Bakar lañ jaare. Talha ibnu Ubaydillah, Abu Ubayda Amir ibnu Jarrah, Abdurahman ibnu Awf, Usman ibnu Affan, Saad ibnu Abi Waqas. xoolal ponkal yooyu moo leen tuddoon, ñooñu rek tur yi ma tudd doy na jàmbaar ci ponkali lislaam. kan mooy sabab ñu tuub dugg ci lislaam? yàlla ci kan la ko jaarale? ci Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. mbokk yi loolu doy na ngëneel, doy na baax. waaye yemuñu fa. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu yonent bi alayhi salaatu salaam moom la wóolu feebar ne ko jiital saxaaba yi ci julli. mbokk yi yonent bi kum wax remplacé ma ci lii loolu tuutiwul, wuutuma ci lii loolu tuutiwul. ne woon président de la république dafa délégué signature am benn waaye ne ko su ma fi nekkul yaay signé sama place. kooku personnalité bu rëy lay doon. su ma fi nekkul yaay wax ci sama tur, kooku personnalité bu rëy lay doon. président de la république war a dem fenn demul, yónni kenn ne ko yaa ma fay demal, kooku bu ñëwee fam dem xoolaayu kilifa président gi lañ koy xool. yonent bi alayhi salaatu salaam waxtu julli jot, yaramam diis, sawarul, mu nekk ci tawat gi, ne Aboubacar jiite leen. Aboubacar jiite saxaaba yi. loolu junj bu rëy la, mooy kii sama xeet moo fi gën bu ma fi jógee. kii mën a remplacer sama xeet ci wàllu diine mi ngi nii su ma fi jógee. junj yooyu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngale ci loolu. mu nekk loo xam ne kon wax dëgg yàlla lu màgg la, lu rëy la. bokk na ci ay ngëneelam mbokk yi moom Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. yonent bi alayhi salaam dafa xëy bés ne kan ci yéen moo woor? Abubakar ne ko man. mu ne kan ci yéen moo dem tey ci ab rob mbokk jullitam? Abubakar ne man. mu ne kan ci yéen moo saraxe tey? kan ci yéen moo saraxe tey? Abubakar ne man. yonent bi alayhi salaam ne giiñ naa ci yàlla melokaan yi duñ daje ci nit. loolu na ci beneen riwaaya sax kan ci yéen moo seeti ku feebar tey? Abubakar ne ko man. mu ne giiñ naa ci yàlla melokaan yi duñ daje ci nit lu dul mu dugg àjjana. nitu àjjanaa ngi noonu mooy Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàkku na ñu dimbale nit. Abubakar yéen la am la desoon ca këram bés booba la am ca këram moom la indi. yonent bi alayhi ne ko lan nga bàyyee sa waa kër? mu ne ko yàlla, bàyyi naa leen yàlla ak yonentam bii nga xam ne moo tax ma def lii. kooku foofu la toll woon ci dëgër. alayhi salaatu salaam jóge fi mu remplacer ko ci jullit. xëccoo amoon na, lansaare ne ñun dañuy am suñu xalifa, yéen muhaajirun ngeen am seen xalifa. Omar ibn Xattaab dikk ne leen waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam wóoru ba jiital ko suñu wàllu diine, du ngeen ko wóolu? convaincre gaa ñi bañ daal di koy fal. ba ko toog ñaari at ci xilaafa gi yu teg ñetti weer. liggéey fi lu am solo, yaatal lislaam. ñi génnoon ci lislaam ne yonent bi jóge na fi dootuñu joxe azaka, yenn kuréelu arab yi daal di dellu ci kéeféer ga, bëgg a génnaat ci lislaam, bàyyi lislaam. mu xeex ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom. bokk na ci liggéey mi mag yi mooy xare yooyu amoon, ñu bari ci saxaaba yi di ci faatu. Omar ñëw ne ko ñi mokk alquran ñu ngi faatu, nañ dajale alquranul karim. Abubakar jël alquran dajale ko ci benn kaamil, mooy ki njëkk dajale alquran. loolu nag li muy tekki mooy lu rëy la, parce que alquran bi ñuy jàng ci xeet bi tey mu daj ci ab téere, Abubakar moo ko dajale. loolu ku ci jàng rek tuyaaba bi fekki ko, mu nekk sadaqa jaariya. loolu mu jëf nag sunnatul xulafa ar-rashidin lañ koy tuddee. mooy yonent bi moo ne woon fa aleykum bi sunnati, maa ngi leen dénk sama sunna wa sunnatil xulafa ar-rashidin, ak lépp loo xam ne yoonu sama gaay yi di ñëw sama ginnaaw la, muy jiit yu jub yi. loolu benn la. beneen bi saxaaba yi dañoo dëppoo ci loolu mu def moom Abubakar muy ijmaa u saxaaba luñ dëppoo diine la. xulafa ar-rashidin luñ def diine la. yonent bi alayhi salaam moo leen ko garantir. ndax ko koy dugal ci bidaa ñàkk a xam buntu boobu la. kooku moo tax lu màgg la def, mooy dajale li nga xam ne mooy kaamil alquran, dajale alquran bi ci benn téere dundam. mu jóge fi Usmaan ibn Affan jaaraat ay tànkam. kon loolu ci ngëneelam la, ci mbaaxam moom Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. yonent bi alayhi salaam toog na di wax ci àjjana ak na ko yàlla wone te guddig Isra wal Mi'raj. Abubakar ne ko aka neexoon ma ànd ak yow ba gis ko. mu ne ko yaay kiy njëkk dugg àjjana ci sama xeet. yaay kiy njëkk dugg àjjana ci sama xeet. mbokk yi loolu ku ko yonent bi waxoon ragal naa suñ jamono ba mutul nga caali toog croiser les bras, dootoo julli, dootoo woor, ne man nitu àjjana la. waaye loolu wàññiwul dara te lam doon jaamu yàlla, bal da koo yokk. parce que nitu àjjana day jaamu yàlla ba faatu. wa abdu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. loolu moo tax ci loolu la nekkoon. liggéey fi lislaam, liggéey am solo. jël yonent bi jël doomam
ci Aïcha radiyallahu anha may ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam gorowoog yonent bi ginnaaw bi mu ko bëggee taxawoog moom taxawu ko jàppale ko ci alalam jàppale ko ci diineem fu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xawee jaaxle mu ñëw taxaw ci wetam kooku muy Abubakar Siddiq keroog bi yonent bi alayhi salaam génne àdduna mu nekk mbetteel ci saxaaba yi nga xam ni ñu bëri caalit nañ Omar ibn Xattaab ak ñu bëree bëri ak li ñu dëgër dëgër Abubakar moo ñëw ne dugg xool gis na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wuy ji na boromam mu ne man kaana yaabudu muhammadan fa inna muhammad qad maat man kaana yaabudu allaha fa inna allaha hayyun la yamut saxaaba yi dellu si ku doon jaamu yonent yàlla muhammad moom dem na nit la woon dem na fekk ne boromam waaye nag ku doon jaamu yàlla suñ borom moom mi ngi fi demul kuy dund la ko ku fi des la ba faaw saxaaba yu bëri seen xel dellusiwaat mu dalal leen seen xel dellusiwaat ñu xaw a àndaat ak seen sago parce que jëmm ju màggu jooju nekk ak yow xëy dem loolu mën nañ comprendre nga nekk situation taxawaay bu màgg boobu la Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu bokk ci al ashara al mubashiruna bil janna fukki yi nga xam ne ñoom la yonent bi alayhi bégal ci benn xadis ak ci benn jataay ni fukki ci sama xeet ña nga àjjana Abu Bakr na ca bopp kon ku mel noonu bëggu ko sopp ko tasaare mbaaxam ak ngëneelam loolu xejul ci benn jataay xejul ci ay minute xejul sax ci benn fan waaye ay junj la woon rek ñu ñaan suñu boroom mu may ñu dégg ak topp gaa yi baax yi ñu jéem leen a xam jéem leen a roy ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal leen ko wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ramadan weeru koor yegsi na Ramadan weeru koor